xam nga ñun ñoo gis lu nekk te tamit lu nekk ñun ñoo koy dégg dem benn femme daf ma contacter xamal ma ni moom dafa am problème te problème am mënu koo wax kenn dafa bëgg man mii ma defal ko vidéo publier ko sama compte comme ça commentaire yi moom bu ko liiree dina xam fan la mën a taxawee ak problème bi nan la koy gérer. léegi problème bi mooy moom nee na ab jànk la di doon liggéey benn paa maanaam moom paa bi def nañ 4 ans liggéeyal na paa bi 4 ans ci biir kër gi paa bi jàppee ko kon doomam maanaam jànku paa bi ko koy liggéeyal da ko pour mu ñëw ci këram appartement jàppale ko ci ménage beeg defar kër geeg affaire yooyu chaque samedi dimanche. léegi benn dimanche nee na mu convoqué ko ni ko kaay sama kër nga jàppale ma ci liggéey bi jànk bi nee na mu dem jàppale ko ba heure añ jot mu añ ba pare daal toog ci salle bi di relax. doomu xale bu jigéen bi nga xamante ni mooy taawu paa bi ñëw ni ko aal ma sa téléphone ma joué nee neel ma aal ko téléphone am ëllëg xale bi toog joué mais xale bi dafa dem ci kaw toog ci salle bi woo papaam maanaam dafa woo ki nga xamante ni dafa divorcé ak yaayam mu woo papaam daan ko kat dama bëgg pizza na soo ba léegi lekkuñu am maanaam yenn lekku xale yi quoi. léegi xale bi woo papaam wax ko loolu lépp sans autant yaayam yëg ko ak jànk bi na jànk bi nee na dafa yaakaar ne xale bi mi ngi toog di jouer ba léegi naka xale bi yéeg na ba woo papaam nee na nag ñu toog ba 18h livreur bi ñëw indi ay pizza ay neem alle ko xale yëpp nee na mu sone yaayu xale bi daal tijji ni ko li ngay ni nii pour lan la mun ko kat papay xale bi moo nu may ni ko na xale bi moo woote ni lekkul soo ba léegi dafa xiif nee na nag yaakaar ko ci mbedd bi jaxase kër gi yëpp maanaam ba waa kuñ ba yëpp dañoo génn naan lan moo xew fii. léegi jànk bi sëgg di jooy puisque yaayu xale yi jël na bagage jànk bi yëpp sànni ko ci mbedd mi ba pare ñu yaakaar ni cool foofu lay yem. xam nga sa numéro papa xale bi ni ko waaw mun ni xale bi woo sa papa nga wax ko li nga waxoon xale bi woo papaam wax la mu waxoon nee na que ñu ne xale bii lépp lu mu def moo ko tey jànk bi yoonam nekku ci. léegi moom bi ñu ko libéré jusqu'à présent problème bi yaayam yëgu ko seen waa kër yëguñu ko ndax nekkul ak ñoom waa kër gee la nekkal pendant 4 ans. léegi problème bi mooy ay xaritam ñoo ni ko porter plainte yaayu xale yi nga fayu puisque moom moo la tooñ porter la plainte da laa bëggoon tëj prison léegi yow portewaat ko plainte ñu topp ko ci lim na def. léegi nag moom loolu lay xel ñaar ba xam mu topp xale bu jigéen bi wala bu mu ko topp mënu woon kat na ko partager ak yéen xool seen xalaat xool moom nan lay def ak xale bu jigéen bi comme noonu.